Bismillah, ñu continuer vocabulaire bi. Règle 2 bi, les contraires des mots terminés en IBLE ou able qui sont identiques. Seeni contraire comme boo jëlee mooy jeexi IBLE wala able seeni contraire nga ne lu ci bari yi nga xam ne ñoo ko bokkale anglais ak français ñoo bokkale bindandoo donte anglais nag du lire son nasal yooyu amul ci anglais les sons nasaux anglais danaan in lay wax suba comme boo ne woon impossible anglais danaan impassible soo ne incorrect anglais danaan incorrect waaye am na yoo xam ne nag bi comme ni ko anglais di binde noonu la ko français di binde in lay bind daal loolu yooyu nii mu lay wax ci la bokk mooy règle 2 bi moo tax mu ne les contraires des mots terminés en able ou IBLE qui sont identiques comme évitable bu dee français day am accent évitable mooy lu ñu mën a wattandiku anglais ne évitable inévitable anglais ne inévitable waaw mooy lu ñu mënta wattandiku aywa comme changement dama cee bëggoon def s sax ci français changement dafa am s anglais lu wax changes mooy ak coppeeku mooy taxayuraat su français ne des changements sont inévitables mooy ay coppeeku yu mënta wattandiku anglais lu wax boobaa changes are inevitable tolérable anglais mi ngi wax tolérable français anglais bokk ni ñu koy bindee boobaa ndax dafa jeexee able tolérable la anglais di wax français ne tolérable intolérable anglais ne intolérable léegi en anglais on peut ajouter in mooy bi pour marquer le négatif d'un mot dégg nga bàyyi lool xel loolu mooy qaayida bi ma nekk logiciel anglais mi ngi wax software mooy logiciel ordinateur mooy computer ancien mooy lu yàgg mooy qadim ci arab old lay anglais wax nouveau mooy new mooy lu bees léegi lu ma bëgg a traduire ci anglais mon ancien logiciel est incompatible avec mon nouveau ordinateur sama logiciel bu njëkk ba bu yàgg ba méngoowul ak sama ordinateur bu bees bi nañ ko waxee ci anglais my old software is incompatible with my new computer. My old software is incompatible with my new computer. léegi capable anglais français bokk nuñ koy bindee lu ko waral parce que able la jeexee français ne capable anglais ne capable incapable anglais ne incapable frère anglais mi wax brother moo ak ma ak mais anglais maay rek lay wax maay prendre to take la ñuy wax to take waaye bu dee sanaa ci arab sanaa mooy defar faire to make da ngay gis daal li ñu def make in Italy mooy ni ñu ko defaree Italie daal yi made defaree nañ ko masno in to make dégg nga mon frère est incapable de prendre une décision mooy sama frère bi de mënta jël décision su waa anglais lay wax my brother is incapable of taking a decision. My brother is incapable of taking a decision. wala bu la neexee à la place de taking nga def making bu dee anglais américain yi my brother is incapable of making a decision. yaakaar naa ne sa mbokk Ndiaga DIOUM yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam.